asalaamualeykum man ñambali maa ngi àndoon ak maam ya bañ jógee wagadu jaar gi di maxa bundu fuuta jolof ba ni ñu yegsee fii ci suufu saalum sa nangu si ma ni yéen wàlli yaankat yi te samay doomu ndey déglu leen ma wax leen luy nguur moom mi dara bu àll wu ñàng néega manq biiru nit ba bàyyi kook yaxi neen ca sama jamono daali fari ndëppe ak jàkk lañ daan wax ñu daan màndargaal moomeel léegi yéen ak seeni maas da ngeen naan tànn njiit ndaje weccee xalaat xeex ngir àqu nit moo yaakaar ngeen ne seen jamono wuute naag sunu jos nguur la doomu aadama di xentu ba tey moom lay xeeñtu moom la bëgg moom lay xëccoo yenn saa yi mu téye ci yenn saa yi mu rëcc ko léeg-léeg mu cof ko léeg-léeg mu ngëb ko wala mu ñàkk ko ba faw ma ne bëgg nguur balaa tàggoog nit suul ko yéen ñi wàll si di ma seetaan yéen samay doomu ndey maa ngi boole wax ak misaal kàddu ak jëf ngir dekkal fi ci seen kanam di béeru guy njulli deret ngir toogu buur xew-xew yi ka woon lañ xewe woon doonoon peyub saalum ak ndukkumaan di ab gox bu féete ci penku saalum nu ngi ci xarnu beenu génn ca atum junni juróom-ñetti téeméer juróom-benn fukk ak ñaar wala junni juróom-ñetti téeméer juróom-benn fukk ak ñett balaa ñuy dugg ak yéen ci jataay yi dañu leen di xamal way jëmmal yi ca kawoon ñii ñoo fa ne Lingeer Lat Sokk Siré Jogo Mbooj mooy yaayu buur bi ak buur bi Sàmba Lawbe Fall ak jaraaf Farba Bisik Biset Fara Junjung moom moo yor lépp lu jëm ci galan ak yëgle ci kawoon buur Ganjaay buur Jooñing Bummi Kacmoor moom mooy borom pal yi aju ci kawoon ak biige jaamu nekk ndayu Lingeer bi te ndukkumaan bala faxa moo jiite ndukkumaan aju ci kawoon Siré Biram Daqaar Bakar Baasin Njugari Baasin ay la waxi ndukkumaan nag bees ko waxee mooy ña war a falu ca ndukkumaan la wax mooy ko war a falu ak ñambali géwalu jënd boobu ndukkumaan déggen aawa ñambali xuréeja ñaareelu ñambali ak ma koddu faal dammeel bu folleeku di fàttale ne dammeel mooy ku falu ca kajoor buurub kajoor lees di wax dammeel ma koddu mii nag dammeel bu folleeku la jóge kajoor ñëw fii saalum waaye moom ma koddu mii mooy bàyyi buuru saalum bii fi ne di Sàmba Lawbe Faal la ko jële kajoor nag moom ma koddu ak faloom ak nguuram aw doxalinam ba ni mu ñëwee fii ci kajoor loolu yi daanu ko indi ci ndorteelu pàccu ñaareel bi xëy na sax ñu jagleel ko pàccu ñaareel bi yépp kon nu wéyal ci way jëmmali ca ndukkumaan sàmb di rakk ma koddu ak jàmmuru kajoor benn jàmmuru kajoor ñaar ak géwalu kajoor ñoo ñii nag ñoo ànd ak ma koddu ak jaagoñ doomu baayu bëlëb faxa jataay bu njëkk bi ca ndukkumaan ma koddu sàmb géwalu kajoor ak jàmmuru kajoor benn jàmmuru kajoor ñaar ñu ngi toog sàmb ne cey waa ndukkumaan ku leen fekk ñuy xaar loolu toll ni dammeel moo xanaa bëlëb faxa dafa xamul sab dayo yow ma koddu am nan fi ayu bis te waxtaanagul ak yow ba tey ma koddu ne sàmb moytul yàkkamti gaaw a ñaxtu ak di ŋàññ jàmmuru kajoor benn ne waa saalum seen yeexaay du dara du dul teey ak yar bu kenn yaakaar ne ñàkk xam àddina la sàmb ne saalum amuñ xel njax la fuñ seet leen lii rek nu ngi fi toog defuñu dara bàyyi tubaab bi di teg kajoor ci yeneeni yoxo ma koddu gaawal waxtaan ak bëlëb faxa na yëg ne nuyoo dong jëleewuñu kajoor ba fii ma koddu ne bëlëb faxa daf nu ëfal bàyyi ban jëm ci ñoom dafa bañ a gaaw a laaj sunu itte ragal léegi nu yaakaar ni dafa doyale ci ñun bul fàtte ne ku xam saalum la yàgg naa fi lool jàmburu kajoor ñaar ne bëlëb faxa dey xawma lu ngeen bëgg mu wax nu yëgal nañ ko yegsi nan meenu Lingeer biige sukk mii mu bokk ak yéen moo tax mu dalal leen léegi nag mu ngi nii déglu di xaar la wax ndukkumaan nii lañ ko yare sàmbu ne su amee yar nanu fekk fii wax ak nun ma koddu ne sàmb nu nit saalum lan fàqee ko màggal sa kër baay baax na lool ni ko waa kajoor di defe waaye kat bu nu naqar dale sunu ndey la nuy jublu toog fii ci kerug bëlëb faxa
ba noppi di xas sunu mbokk saalum yi rafetul. Géwélu Kajoor ne sàmm lu mu yàbbi ci lu ñaaw jëme ko saalum ngeen bokk ko ak ñoom. dëgg la seen kër baay laa xam seen kàddu cosaan laay sàmm waaye kat ëmpalewu ma li ngeen bokk ak la wax yi fii. ma koddu newul bërit rekk jëm si ndukkumaan ni ko gëlëm bés ba mu ñàkkee nguur ak Kajoor. sàmm ne ñàkk bu ko waxati mukk dara lan ñàkkul neel kay dañu wut si doole dinu mën a dimbali ba nu génnee nasaraan bi réew mi. boo nee ñàkk day mel ni lépp sotti na ba noppi. ndaxam war nga xam ne muy ma koddu di man di yow ñun ñëpp nangu na ni fii ci Kajoor tey jii dammel ma koddoo war a toog ci jal bi. jàmbur Kajoor benn ne sàmm ku ko xam ko njaxlaf ñàkk yëngatu bi da koo lëjal. lenn rekk lay xalaat fexe ba dara bañ a mejj ci suuf si nu maam yi bàyyee. sàmm mii li mu nuy junj leer na lu nuy gën a toog di xaar sunuy pexe di gën a senn. ma koddu ne xam naa ne sàmm day delloo ci sunuy xel ca dayo ba nu amoon démb waaye nag war na noo roy sunu mbokk saalum yii. ñoom lu ñuy dugg ndànk lañ cay dugge ànd ak teey sago bàyyi gaawtu. man mënumaa def ni sàmm fii ci saalum dama fee dencoon ab lingeer jur fiy doom am fiy xarit ak i am di jàmm waxuma sax deret ju nu bokk ak ñoom. mënoon naa jubal ka woon giseeg sama doom Sàmba Lawbe mii buur saalum defuma ko. dama ñëw fii ci ndukkumaan ngir bëgg kollëre yi ma fi am xam ci lu ne ba noppi. man yàkkamtewu ma nan def ndànk seet sunu xel ndax ndukkumaan benn baat la am te xamul dellu gannaaw. waruñu koo xirtal ci li muy def. su Bëlëb Faxa ñëwee fii ci sunub dal dinaa mën a waxtaan ak moom dénk ko li nu indi. daf nu bëgg a bàyyi nu noppalu dong moo tax gisagun ko. wax ji sax doy na tàngoor waa ngiy jolli te noo seetlu ci néeg yi. jataay ñaar ci dog bu njëkk bi. ca guddi ga Bëlëb Faxa Bakar Baasin Jugadi Baasin Sira Biram Daqaar ak Ñambali. Bëlëb Faxa ne yéen la waxi ndukkumaan yéen samay bokk dara mësut a dox sunu diggante tey maay seen mag maa sol dàllu maam yi. bés dana ñëw boo xam ne keneen ci yéen moo koy wuutu. beneen sëtu wal mberu moo fi ne di dégg sunu bàkku cosaan wi di ko yee suma su ne ñépp ne bëlëb naam saab bëlëb naam saab. Bakar Baasin ne ah Bëlëb Faxa lu xew nga gën a màggal mbir mi nii. Sira Biram Daqaar ne li tax mu woonu ci waxtu wii kay li mu nuy doye war na koo jar. Ñambali ne man dey kenn laajuma waaye xam naa lu tax ñu woon. Jugaari Baasin ne Ñambali bay rek ñu déglu Bëlëb Faxa. Bëlëb Faxa ne mbir mi kat su ngeen gisee ma fullaal ko dama deful sama warugar. Ñambali kan yow Bëlëb Faxa. Sira Biram Daqaar ndax dangaa def lu naqari maam yi. Bëlëb Faxa ne déedéet dama fat dammel ma koddu may jóge Kajoor te waxuma leen ko. fii ma toog di wax ak yéen fekk na ma dalal gan yi ba noppi. Bakar Baasin loolu rek jar naa wax li nga wax. Njugaari Baasin Bëlëb Faxa loo nuy tàggoo ci lii nga xam ne lu war la. Bëlëb Faxa ne ma koddu daf dul ganu neen maa ngi koy woowe dammeel te ñàkk na nguur ga ba noppi. Ñambali ne cey la waxi ndukkumaan ma ne Saalum mësut a jug di fat seen mbokk yu gàddaaye Jolof mbaa Waalo Kajoor wala Bawol. fii buur bu gàddaay ñëw fi nu fat la te du ñàkk sax nu jox la fépp lingeer bu ràññee ko. Bakar Baasin ne buur mu ne ciw tiis ñëw uufu ci yow kat soo ko fatutoon gën noo jaaxal yow Bëlëb Faxa. Bëlëb Faxa ne dama waxtaanagul ak ma kodd ba léegi xawma luy ay tànkam fii ci ndukkumaan. defe ngeen ne dina nangoo toog jàpp njàmburam ku xam sax ndax tubaab beeg xareem luñ ko jéem a xeeñtu ba fii. Sira Biram Daqaar su fekkee ne njàmbaar dong mooy tax tubaab yi duñ fi yegg si dey ku ne xam na ni duñ jàll ndukkumaan. Ñambali ne xawma luy tànki ma kodd waaye li ma wóor mooy mënul gis fu gën ci moom ndukkumaan. ñépp xam nañ sunu doole ci xare ñépp a nuy moytu
te it dammel ma kodd xam na ni mbokkam yi fii duñ def lu dul fu mu jublu ñu jublu fa. Njugaari Baasin ne waaw lu tax fekkiwul Sàmba Lawbe du doomam la. mu leen fàtte ne nun ñëpp buur Saalum mooy sunu kilifa. Mbëlëb Faxa ne bi ma kodd di jóge Saalum booba doom yi ñu tuuti lañ woon xamu leen sax bu baax. Siré Biram Daqaar ne dammel ma kodd dafa xamul na ko Sàmba Lawbe di sargale. doomam la dëgg la waaye deretu ndeyam a ko jox nguur gi du santu baayam. Ñambali ni Mbëlëb Faxa yey di seetlu mbir mi dafa bëgg ngeen settantal ko bu baax. man mi amul xel dey mën naa xuus ba démb wax lu indi mbokk gi. xanaa da ngeen fàtte ne li ngeen biige sukka mi meññ Gelewaari Saalum yi mooy maami ma kodd ak Mbëlëb Faxa. bépp la wax bu yeewoon du kumaan déglu deret dey moo tax ma kodd jubal si fii. ku ne xam na ni Gelewaar meen la faale. Njugaari Baasin ne gannaaw ma kodd waxagul lu ko tax a jóg nanu xaar waaye na ñëpp bàyyi xel ci lii. lu nu yëkkati ngir dimbalee ko ma kodd mën naa jur aw tiis ci ndukkumaan. Mbëlëb Faxa ne warunoo ñaaw njort waaye nanu fagaru ba ni jogg war naa leen wax naka laa dalale sunu mbokk mi sunu gan gi. looloo taxoon ma woowoon leen. Siré Biram Daqaar ne waaw su ci buur Saalum Sàmba Lawbe àndul nag mbaa xalaat nga loola. Mbëlëb Faxa xalaat naa ko kay. Bakar Baasin ne xanaa nit lu mu yées du wàññi baayam waxuma nag faf mu ne ci aw tiis. Sàmba Lawbe doomu ma kodd la lu deret sos dara mënu koo dindi. Njugaari Baasin ne yow li war a am nga wax man nag duma weddi dara léeg-léeg nit def lu warul. Mbëlëb ne duma fi ne naan dama leen di wax ñu nu war a sargale sunu mbokki Kajoor yi. doomi Saalum kenn du ko jàngal nu ñuy mane gan. nanu bàyyee xel ci li Ñambali wax yéen la waxi Saalum nan jàppe ma kodd ni mbokk mu wér.